رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko yàlla dolli xéewal te musal. mbokk yi ñu ñëw tey ci ñaanu guddik laylatul qadr. sunu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa rasulallah, yow ndawal yàlla li, yow yonent yàlla bi, araayta in alimtu ayu laylatin laylatul qadri ma aqulu fiha. yow ndaw li yàlla yónni ci ñun, dama la doon laaj bis bu ma doon gëstu di nemmeeku laylatul qadr ba ma yaakaar ne guddi gii la, lan laa ciy wax. in alimtu ayu laylatin laylatul qadri, su ma xamee ban guddi mooy guddik laylatul qadr ma aqulu fiha, lan laa ciy wax. qaala yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, quuli, waxal yow yaay Aïcha, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. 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 mbokk jullit yi, yaay Aïcha xam-xam daf koo ñor, xam-xam da koo yitteel, yërmande yàlla da koo yitteel, njëggalu yàlla da koo yitteel, tiyaaba da koo yitteel. looloo tax mu xam ne guddi gii guddi tiyaaba la. mu laaj sunu yonente alayhi salaatu wasalaam ne ko yaa rasulallah, yow ndawal yàlla li, yow mi yàlla yónni, waaw man dey su may gëstu laylatul qadr ba yaakaar ne guddi gii la, waa lan laa ci war a wax. yonent bi ne ko waxal yow sama boroom, allahumma, yow yàlla, innaka, yow képp kot, yow rek, afuwun, yaay jéggale. allahu akbar. tuhibbul afwa, bëgg nga koo jéggal, waay fa'fu anni, jéggal ma. la ilaha illallah. yow yàlla da ngay jéggale, bëgg nga ku la jéggul, jéggal ma. mbokk yi, xool leen ñaan gi ni mu réyee. ñaan gi dinañ ci jàng, dinañ ci taxaw seetlu fanweeri tomb, dinañ ko jël ci ñaan bi pour ngeen xam ne dafa am solo. ba ca jiitu mooy ahamiyatu du'a, importance su ñaan. mbokk yi, ñaan tollawul ak dara. yonent bi nee na ad-du'a huwa al-ibada, ñaan mooy jaamu yàlla. yàlla nee na bu ngeen ma dul woon ñaan duma leen faale. ñaan
kii ñaan ak ki ñuy ñaan. kii ñaan day yëg ne amul, mënul, taqul, yorul. am na ku fi nekk, am na, mën na, yor na. mu romb ñëpp dem ci kooku ne ko yow la. allahu akbar. kooko yàlla subhanahu wa taala. jaam bi day yëg ne li yàlla soxla, li yàlla yor moom loolu la soxla. mu romb ñëpp jubal ci borom bi tabaraka wa taala ne ko yàlla yow la, yow laay ñaan. allahu akbar. yonent bi nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. danañ jàng première tomb ci ñaan gi mooy ñaan dafa am solo. ahamiyatu du'a. ñaareel bi ahamiyatu sana ala allahi taala azza wa jalla fi du'a. mbokk yi xam ngeen lu tax ñun ñuy ñaan yàlla duñu may? ndax xam ngeen ko? ndax xam ngeen lu tax ñuy ñaan yàlla duñu may? li tax mooy bu ñuy ñaan duñu tagg yàlla. doomu ndey yi mbokki jullit yi, jullit suy ñaan day tagg yàlla. balaa ngay ñaan da ngay tagg. gis nga sunu mbokk géwél yi ni ñuy def buñ ñëwee balaa ñu lay wax may ma daanaka sax duñu wax may ma, dañuy topp di la tagg rek ba nga summi sa mbubb joxe. topp di simmi ba yenn saa yi sax boo moytul nga simmi sa caaya joxe. ndax liñ lay wax moo sori ci yow. yàlla dafa bëgg balaa nga koy ñaan nga tagg ko. ahamiyatu sana. moo tax gis nga ñaan gi lan la wax balaa muy ñaan yàlla? allahumma innaka afuwun. allahu akbar. dafa tagg yàlla ba pare ne ko yow rek yaay jéggale, yaay baale. ahamiyatu sana ala allahi azza wa jalla fi du'a. dañoo bëgg booy ñaan nga tagg yàlla ci turam yu sell yi, asmaullahi alhusna. ya allah, ya rahman, ya rahim. udu allah aw idu rahman ayyama taddu falahu asmaul husna. woo leen yàlla su la neexee nga ni ya allah wala nga ni ya rahman. ñetteel bi mooy isbaatul asmaai wa sifaati lillahi azza wa jalla. yàlla dafa saxal ay turam ak ay melokaanam yu sell. waaw yàlla subhanahu wa taala ci ñaan gi da cee saxal melokaanam, waaye saxal ci turam, ay turam ak ay melokaanam. moo tax booy ñaan nga jël melokaanu yàlla yi wala nga jël turu yàlla yi nga daal di ko ci tagg, daal di ko ci kañ doog a ñaan. ñeenteel mooy isbaatu ismul afu lillahi azza wa jalla. tur bii di al afu, jéggalekat bi, turu yàlla la. yàllaa ko saxalal boppam ne man maay jéggalekat bi. allahu akbar. yàlla day jéggale. ñun ñu bëgg ku ñu jéggal, moom mu ne man damay jéggale. lu fi des? damay maye, man damay ñaan, yow ngay ñaan gis kuy maye. foo jëm? danga am ay bàkkaar, danga fees dell, nga gis buur bu la ne soo ma jéggaloo ma jéggal la. lu fi desati? mbokk yi, ba ca tegu mooy isbaatu sifaatul afwi lillahi azza wa jal. yàlla moo saxal melokaanu jéggale ci boppam. moom moo ne moom jéggalaakoon la. yàlla nee na man damay baale, damay jéggale. moo ko saxalal boppam. li leer na. ba ca tegu ndoogu ndey yi mooy isbaatu sifatul mahabba lillahi azza wa jal. yàlla moo saxal ci boppam melokaanu bëgg. moom yàlla bëgg na, tuhibbu. moom yàlla dafa bëgg, day bëgg. allahu akbar. yal na nu yàlla bëgg. moom yàlla ndeke day bëgg, moo saxalal boppam melokaan boobu. mi ngi ci biir ñaan bi. tuhibbul afwa. bëgg nga ku la jéggalu. moom yàlla ndeke day bëgg. allahu akbar. melokaan la ci melokaanam yi. ba ca tegu mooy annahu azza wa jal yuhibbu sifaatihi. iza kaana azza wa jal yuhibbu sifaatahu fa hiya qaa'imatun bizzaat fa kayfa bi mahabbatihi li zaatihi. doomu ndey yi mbokk jullit yi, sunu boroom subhaanahu wa ta'ala dafa bëgg melokaanam bi. su fekkee moom moo bëgg melokaanam bi muy bëgg, kon ki ko saxalal lan la war a def? kon moom ci boppam mi ko bëgg, kon naka la ko war a bëggee, naka la ko war a jëfandikoowee? allahu akbar. subhaanahu wa taala nee na man dama bëgg ku ma jéggulu. kon ki jéggulu yàlla naka la ko yàlla di jéggale, naka la koy bëggee ba koy jéggal? subhaanahu wa taala. doomu ndey yi mbokk yi, bokk na ci njàngat bi ñuy jàng ci ñaan bi
mooy mahabbatullahi azza wa jalla lil afwi yàlla dafa bëgg a jéggale dafa bëgg di jéggale ay tomb la yoo xam ne dem na fanweeri tomb yu ñu war a jàngat ci xadis bi. gis ngeen lii ñu jël nii, lii ñu jël muy benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñetti tomba ngi ni yoo xam ne jël nañ ko léegi te des na. yi yëpp ci ñaan gi la aju. bokk na ci alxirs ala igtinaami mawasimi taa. nit dafa war profito jamono yi nga xam ne jamono topp yàlla la. ñu ne boo fi toppee yàlla am nangam, boo fi ñaanee am nangam, boo fi waxee li am nangam. doomu aadama di ci profito ni ñuy profito we ci promotion. ku jënd 1000 francs am 2000, ku jënd 2000 am nangam, ku jënd 5000 am 10 000. noonu ñuy profito ci crédit boobu noonu la ñu war a profito ci crédit tiyaaba. ku def li am li ñaan gi boo ko waxee yonent bi nee na bu la ko yàlla dëppalee yàlla jéggal la. ñu indi la ñaan gu toll noonu incha allah doomu ndey nii la ñuy toppee njàngat yi ñu war a def ci ñaan bi ba mu xëy jeex tàkk. ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu yow yàlla mu màgg mi ñaan bi yal na ñu dëppale. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. رمضان يا حبيب رمضان